suburan alkande waahidan bay benn waaye wadduxoo leen suburan alkande kasiran gu bëri ndax dugg safara alkande la mbugal yu wuutee jaan yi lay matt ak safara ci lay lakk ak jiit yi lay fett ak yeneen xeeti mbugal yu wuutee yooyu yëpp ay alkande lañ xul wax leen ne azalika ndax alkande googa muy dugg safara ak mbugal nii xayrun moo gën am jannatul xuldi wala aljanay déel allati aljana ja nga xam ne wuida dëhaleef na ko moom yàlla almuttaquuna way ragal ña te ñu ragal ñu yonantu bi mooy seen jiit ndax mu imaamul muttaqina kaana nekk na moom aljana jooja ci xam ak yàlla jasaan di fay ak fay lahum ñeel leen wa masiran nekk di seen mujjuwaay lahum aji nekk la ñeel leen fiyaa ci aljana maa yashaa'uuna lépp luñ bëgg xaalidina mbir mu ñu nettale seen ak déel ci aljana kaana nekk na waadan di dëhal boo xam ne masulan bu ñuy laaj la ala rabbika sa borom maanaam warul sa borom waaye sa borom warlu na ko boppam ne bu yowmal qiyaame ala kulli haal moom dëhal na ne ñu ko ragal nañ leen jox aljana sañ nañ ko koo laaj da nga dégg sañ wax rabbana atina ma waadtana ala rusulika yow yàlla li nga dëhal sa yonantu yi la ñuy laaj nga jox ñu ko te mooy aljana bu la neexee fi nga ne kaana nekk na waadan di dëhal mawudan boo xam ne bu ñuy wëyal la ala rabbika maanaam an bi maanaam min ala rabbika mu bàyyee ko sa borom maanaam ala foofu dafa amee maanaam min dëhal la boo xam ne bu ñuy wëyal la dara du ko faussé te loolu tamit ci sa borom lay bàyyee ko mu jox leen ko kon nag aljana ngoog yàlla na yàlla may ñu ko safara ngoog tamit yàlla na yàlla boole musal ñu ci yàlla nee na ku ma dugal safara toroxal naa la toroxtaane pire mooy dugg safara waaye nag teraanga pire mooy dugg aljana yàlla na yàlla defal ñu ko yàlla tofal ca ne wa yawma yaxsuruhum fàttalikul bis bi nga xam ne danañu pang leen dana pang leen ñoom yéeféer ya ñoom bokkaalekatu yàlla ya wa maa yaabuduuna ak lañ doon jaamu ismu mawsul li xayri aqil la mais dugalaale ne tamit lil aqil min dooni laay sa duhut yàlla fa yaqulu su ko defee wax sama borom ne a antum ndax yéen ñii ñi doon jaamu adlaltum yéen a sànq yéen a réeral ibaadi sama jaam yi haawulaa yi gaay am hum wala ñoom dalloo ñoo sànq ñoo sànku sabila walis topp yoon wu jub wa qaaloo ñoom ñu tontu sama borom ne ko subhaanaka tudd nañ sag sell maa kaana nekkut yambaxi di yell lanaa ñeexal ñu an na taxisa ñuy jàpp min doonika walis la min awliyaa ci xarit nim gi dafa dolleeku awliyaa ci xarit nun duñ jàpp kenn xarit ku dul yow walakin li fi nekk mataatuhum yaa leen xéewaloon ci seen dund ak adduna bi wa abaahum ak seen bàyyi ñi am tirangay adduna xatta nasu ba ñu fàtte a zikra sa tur wi maanaam iwadun an il idafa zikraka maanaam ñu topp bànneexu adduna ba fàtte sa tur wi fàtte sa alquran ji yàlla ne wa kaanoo nekk nañ xawman diw nit buuran ñu alku ñooñu alku nañ kon gis nga bu yowmal qiyaame kenn ku ne li nga doon jaamu muy lu am xel wala mu nekk lu amul xel yéen ñaar ñëpp la yàlla boole pang leen taxaw leen ca kanamam su paree nag ñañ doon jaamu ñu mel ne yonentu yàlla Isa ak Usayru ak yeneen ci sëriñ yoo xam ne tamit dañoo nëbbu seen bopp wala ñu maanaam bëgguñoo xamal nit ñi yàlla waaye seen bopp la ñuy xamle soo lëgee ñoom ñëpp ñu taxawal leen ci kanam yàlla yàlla laaj leen ne waaw yéen ñii toppoo leen lu ñu leen toppee woon biñ leen di topp ndax man maa taxoon ndax xam nga ni xame leen nga leen man maay kan ñu ne yow yàlla ñii seen bakkan dong lañ toppoon lépp loo ñu waxoon wax nañ leen ko jëf nañ ñu gis wax nañ bàyyi fi ñoom nag ñoo bëggoon ku leen réeral rek yàlla ne kon nag ñii kat seen wax jeex na leer na nañ ñi jël leen ñoom ñoo ñu toppee woon dugal leen safara su fekkee ne nag ñañu toppoon ñu mun di doon ñoom ci seen bopp ñoo leen sànq tabaarakallahu su boobaa ñoom ñaar ñëpp yàlla boole leen dugal leen safara moo tax nag kon kenn ku ne ak ki la toppoon bu yowmal qiyaama yàlla dina la taxaw ak moom laaj la kii lum la toppee woon su boobaa nag li lay tax a mën a mucc mooy nga tegoon ko ci yoonu siraatal mustaqima su boobaa da nga am yool ba am ci yoolam bi yool te du wàññi ci yool ba dara waaye su fekkee ne nag ci sa bopp rek nga ko tàggatoon ci nga ko jëmee woon soo lëggee moom tamit mu nangu laa topp ci sa bopp soo lëggee yéen ñaar ñëpp safara ndax dafa am ñoo xam ne dañuy réeral nit ñi mais am na ci nit ñoo xamante ne dañoo bëgg ku leen réeral ñu jug ngir ku leen réeral rek waaye ñañ topp wax nañ leen lu leer waaye ñoom ñoo bëgg a réer boo lëggee ñoom kenn rek waaye ñu jug nag ngir réeral nit ñi buñ àndee kuñ bëgg ku leen réeral ñoom ñaar ñëpp benn place bi moom la alquran wax kon alquran lu wax lu leer a leer la yàlla wàccoon nag nit ñi te fekk demaguñ fekk si ko may wax nag ne suñ mag ñi
xëy nañ ñu ta fekk demaguñ yowmal qiyaam ndax ñu fi topp yaakaar leen ci mag ñu baax ñi ñëpp taalif nañ ay téere bàyyi fi tabax nañ jumaa bàyyi fi ku la tabaxal jumaa julliloo na la ku la taalifal téere jàngaloo na la li fi des nag mooy jéem a tegu ci yoon wi rek waaye boo teggee yoon wi topp sa bakkan rek soo liggéey yaay carte moo tax mu ne wa yawma yaxsuruhum fàttalikul bis bi nga xamee dana pang leen wa maa yaabuduuna ak lañ doon jaamu min dooni laay ka duhut yàlla fa yaqulu sama borom wax ne a antum ndax yéen addalaltum yéen a sànk ibaadi sama jaam yi haaw yaa yile gaay am hum wala ñoom dalloo ñoo sànku rek sabila walis yoon wa ñoo réeral seen bopp wala yéen a leen réeral gaa yeñ toppoon ne xaaloo ñu ne subhanaka tudd nañ sat sell maa kaana nekkul yambaxi di yàlla Isa wax loolu Usayru wax loola sëriñ ñuñ toppoon tamit te ñu teg nit ñi ci yoon wu jub wax loola ne kat maa kaana nekkul yambaxi di yàlla lanaa ñeexal ñu an na taxisa ñuy jàpp min dooni ko kudut yow min awliyaa ci xarit min ngi dafa dolli walakin li fi nekk mataatuhum yaa leen xewaloon wa abaahum ak seen bàyya xataa nasoo ba ñu fàtte zikra sa tur wi su ko defee nag wa kaanoo nekk nañ xawman di aw nit buura ñu di way alko kon koy topp xamal ki ngay topp xam ci li nga koy toppee waaye nag ku fi jël sa bakkan topp ak neex ba topp lu toppuwut bu yowmal qiyaamee ba nga jàkkaarloog sa borom da nga réccu loo doon juddoo léegi nag ña ngi toppoon te ñu teg seen ñi leen toppoon ci yoonu siraatal mustaqim mais ñooñu ñoo bëggul dëgg yàlla ne leen ñi nag wàcc yoon ñoo moom lay wax si nii sama borom ne leen faqad kazabukum ñoom ñii ngeen doon topp kat fenloo nañ leen wax nañ leen lu leer wanoon nañ leen yoon wi yéen ñii doon topp yéen a ci nanguwutoon tegu moo tax mu ne faqad kazabukum fenloo nañ leen bi ma taquluuna ci li nga xam ne yéen a ko doon wax yéen a wax ne ñoom ngeen toppoon ba ñu réeral leen waaye ndeke yéen kat seen bànneex ngeen toppoon ñii waxoon nañ leen lu leer wanoon nañ leen lu leer yéen a bëggutoon dëgg tey nag mbir mi jeex na fa ma tastati'una attantu leen sarfan soppandiku mbugal mi dal seen kaw wala nasan du caa kenn ku leen dimbal amul kenn mënu leen a dimbale safara rek kon lii leer na kon nag yàlla ne leen ñi ngeen doon topp muy Usayru wax nañ leen lu leer Isa wax na lu leer gaa yu baax yi wax nañ lu leer yéen nag yéen a bëggoon lu lëndëm kon yéen rek yéenay des ci lëndëm ji kon nag faqad kazabukum narloo nañ leen bi ma taquluna ci li ngeen di wax fama yastati'una bu la neexee nga jàng ñu ne fama tastati'una fama yastati'una attantit ñoom ñooña ngeen doon topp sarfan wëlbati mbugal mi war a dal seen kaw wala nasan du caa kenn ndimbal mënuñ leen a dimbali yéen safara rek mu jeex wax ja nag jeex yàlla ne da ngeen a bokkaale moo tax foog ngeen dem safara ndax wa man yaslim képp koo xam ne bokkaale na minkum ci yéen nuziqu danañu mosal ko azaban mbugal kabiran moo xam ne mu tar la noonu nga koy firee képp ku bokkaale yàlla ak keneen wala nga bokkaale yàlla ak leneen bu yowmal qiyaamee yàlla dana la mbugal mu tar mbugal ma mooy dugal la safara nga biir safara dootoo génnati lii moom leer na li ci tegu nag mooy yàllaa ngi door a tontu ñu waxoon ne maa li haada rasuli yaakulu taama wa yamshi fi l aswaaqi waaw lan moo waral yonantu bi di sayduna muhammad ñu yaakaar ko soo tegee ceeb mu lekk yeneen xeeti ñam yi mu lekk léegi-léegi mu dem ci marché ba góorgóorlu am dépense indi kër gi ñun nag mënuñoo topp ab sëriñ boo xam ne sëriñu businessman la léegi nag comme li ñu koy waxee léegi rek léegi nag yàlla wàccee aay ja nag ne musuma yónni yonantu bu dul business yonantu ba ma mosa yónni rek ci marché bi la nekk di liggéey di góorgóorlu ndax boo nekkul ci marché bi pour daan sa ñaq ñi lay topp doo leen mën a wax dëgg su fekkee yow sa yaakaar yëpp mooy ñi lay topp ñoo la war a jox loo war a lekk ñoo la war a jox loo war a teddee ñooñu buñ nekkul ci dëgg doo leen mën a wax dëgg waaye boo yaakaaree sa ñaq su boobaa ku nekkul ci dëgg nga mën ko koo wax su ci mënee tegu baax na su ci mënul tegu ngeen teqali ko li sëñ Abdou Aziz daan wax ngeen kitoo kenn ku nekk dem seeti sa morom waaye nag nit ki su fekkee da nga koo yaakaar moom mu yaakaar la su boobaa dëgg du fa nekkati yaakaar nga ko ci wàll wi moom mu yaakaar la ci wàll wi dëgg du fa nekkati waaye su fekkee ne nag yow yaakaaroo ko ci dara su la joxee nga mën a dem bu la joxul nga mën a dem mais yaay man sax ba koy manal kooku dëgg ci ngeen ni mën a ànd bu dëgg amul nga bàyyi ko fële dem toppi keneen moo tax yàlla ne wa ma arsalna yónni huñu qablaka lu la jiitu woon minal mursalina ci ñun yónni ña ci yonantu yee jinaasu istiqaaq la illa innahum lu dul naka ñoom la yaakul da daan lekk taxaama ñam wa yamsuuna ñu daan dox fil aswaaqi ci marché yi yonantu yi ma daan yónni yëpp dañ daan dem ci marché yi bu ñu amaan ñam dañ daan lekk di joxe dépense di reer di ndékki comme ñëpp rek ay nit lañu su ko defee kon nag suñ la weddee nañ ñooñu ñëpp te lii ñu wax la tamit daan nañ ko wax yonantu yi la jiitu woon yëpp ci Noox ci Ibrahima ci Muusa ci Isa
kon nag muñal nekkul ne yow rek lañ wax lii daal yonent yi la jiitu woon yépp dégg nañ ko moo tax mu ne wa ma arsalnaaka yónni huñu qablaka lu la jiitu woon min al mursalin ki ñu yónni ña illa innahum lu dul ba naka ñoom la yàqul dañ daan lekk taxaama ñam bi wa yamsuuna ngi daan dox fil aswaaqi ci marché yi waaye nag wa jaal naa def nañu baadukum lenn ci yéen fitnatan muy fina li baadin ñaal lenn atasbiruuna mooy muñ leen loolu la bëgg wax waaye na muñ ci leen ndax da ngeen muñ leen la jumla ji boo ko seetee xabariyel ci bindit mais insha yi la ci maanaa wa kaana nekk na rabbuka borom sa basiran di aji gis xasaali yu ne basir mooy koo xam ne li ci juróom-ñaari suuf ak juróom-ñaari asamaan dara nëbbuwut ko ci yàlla dara nëbbuwut ko laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama su ko defee kon nag yàlla nee na lii ñu ayibalee la daanañ ko ayibalee yonantu ya la jiitu woon li fi des nag mooy na nga muñ comme ni yonantu ya la jiitu woon niñ daan muñee man yàlla maa def ñenn ci nit ñi faaw dañuy nekk di finnaal ñeneen ñi maa nattoo ñu ñàkk ñi ci ñu am ñi seet ba xam ki am dana sant yàlla ci amam gi ba mën a dimbali ki ñàkk waaye maa nattoo ki ñàkk tamit ci ko am ndax ñàkkam gi dana ko jural sant yàlla wala ndax day soxor su boobaa mu am ñaari safara waaye tamit maa nattoo ñu wér ñi ci ñu feebar ñi ki wér mën a sant yàlla ci wéram gi ki nga xam ne dafa feebar tamit nattu la ci moom mu mën a muñ maa nattoo ñu xam ñi ci ñu réer ñi waaye maa nattoo ñu réer ñi ci ñu xam ñi maa nattoo tamit ñu bon ñi ci ñu baax ñi ku baax koo mun di gis yàlla dana ko am kum ko feggalee kum dend ak ku bon koo xam ne lu mu xëy gas rek kooku xëy maanaam bëgg koo suul su boobaa nag li fi sës mooy li la yàlla defal moom ngay muñee li la nit ñi def waaye mënoo boole mukk yàlla di la defal nit ñi di la defal mukk moom kay yàlla da lay defal boole laag ñu bon ñi lay def rek wala mi maanaam yàlla di la def boole laag ñeneen ñi lay defal su ko defee kon nag kenn ku ci nekk war naa mën a muñ li ko yàlla defal ci ñi ko nit ñiy def waaye nag boo muñ loolu foo mën dem doo fa yegg àdduna li fi nekk rek mooy muñ moo tax yàlla ne ko li dal sa gaa yëpp daloon la li la daloon na sa gaa yëpp li fi des nag mooy maa ngi xaar ndax da nga muñ comme ni sa gaa yi muñee woon asbir kama sabara ulul azmi mina rusul moo tax mu ne wa jaal naa def nañu baxdukum lenn ci yéen fitnatan muy fitna li baxdin ñeel lenn loolu la yàlla dogal kenn ku ñu nekk yàlla utal na la ku lay la jël ku lay fitnaal am na ci koo xam ne soxnaam mooy fitnaam munu ci dara am na ci koo xam ne ay doomam ñooy fitnaam munu ci dara am na ci koo xam ne ña ko yàlla boole ñooy fitnaam munu ci dara am ci ñoo xam ne seen clients yi ci fitna la ci ñoom munuñ ci dara kon àdduna kenn amul ci féex kenn ku ci nekk yàlla boole na laa ku lay fitnaal loolu moo nekkoon fépp yàlla du bàyyi nit ki mu ne féex naa maa ngi ci jàmm rek amatuma benn problème kenn musu koo am bi mu fi indee yonentu yàlla Ibrahima dafa jël Namruus muy ab kàccoor mu teg ko ci peggam mu koy fitnaal bi mu indee Moussa dafa indi Firawna mu teg ko ci peggam mu koy fitnaal bi mu indee yonentu yàlla Isa dafa indi yahudi ñu nekk nit ñu bon di ko fitnaal bi mu indee Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa indi Walid ibnu Mughira Abu Jahlin Abi Lahab ak ñu mel ni ñoom ñu koy fitnaal nitu yàlla koo gis tamit fii ñu koy topp am na ñu bon ñu nekk ca peggam di ko fitnaal su ko defee nag kooka yàlla da koy gën di xéese kooka di muñ tamit yàlla gën di ko yéege loolu rek moo nekk fépp ci àdduna bi waaye ku ne awma benn fitna fu ma nekk awma benn problème maa ngi ci jàmm kenn amu ko amul kon loolu leer na bi ci tegu mooy foofu mooy jeexilu xisib bi fii nag mooy bopp xisib bu waqaal lazina laa yarjuuna yàlla ne waqaala wax na lazina ñi nga xam ne laa yarjuuna ragaluñu liqaana dajeeg ñun ñu ngi naan law laa unsila lu taa wàccee alaynaa ci ñun almalaykatu malaaka yi ñun bëgguñu yàlla yónni nit malaaka la warul la yónni ñoo dof aw naraa wala ñu gis rabbana borom suñu mu waxee ñu ne maa yónni sayduna muhammad laqad istakbaroo sama borom ne wallahi sa dëgg-dëgg rëylu nañ fii anfusin ci mbiram seen bopp ñii ñoo rëy waxataw jéggi nañ dayo utuwan ci jéggi dayo kabiran ngay aji màgg de lafun wa nasrun murattabun la boobu ba mu waxee bi maanaa lawlaa unsila alayna almalaikatu kooku moom laqad istakbaru ba mu ne maanaam lawlaa unsila alayna almalaikatu moom laqad istakbaru aw nara rabbana moom waxasaw utuwan kabiran ñi jàng bayaan ñoo xam loolu ñu jàng balaaga su ko defee maanaam ñoom léegi yàlla ne dëgg-dëgg ñi ñoo rëy nañu ba mujj nañ xeeb seen moromam nit ma yónni seen moromam nit di sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu xeeb ko ne lawla unzila alayna al malaikatu lu tax yàlla wàccee malaaka ñun soxlawuñ nit
te pourtant su ma doon yónni malaaka sax jëmmi nit laa koy jox walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan wala labisna alayhi ma yalbisun waaye jëmmi malaaka doomu aadama mënu koo dékku ci ni mu toll jëmmi malaaka doomu aadama attanut ko bi ci tegu tamit maanaam jéggi nañ dayoo ci mooy ak ci kàccoor bay wax ne man yàlla nañu jàkkaarloog man ma wax ak ñoom ne leen maa yónni yonantu bi ci yéen loolu xam nga ne jéggi dayo mënu ko passé moom wa ataw utuwan kabiran moo tax mu ne wa qaala wax na la si na ñi nga xam ne laa yarjuuna ragaluñu liqaana dajeeg ñun ne law laa unsilu taa wàccee alaynaa ci ñun almalaykatu malaaka yi aw nara wala ñu gis rabbana borom suñu mu dindi kiiraay bi ñu jàkkaarloog moom mu wax ak ñun ne maa yónni sayduna muhammad ci yéen sama borom ne la xaddi sakbaroo rëylu nañ wallahi sa dëgg-dëgg rëylu nañ fii anfusihim ci mbiram seen bopp waxataw jéggi nañ dayo utuwan ak jéggi dayo kabiran gu màgg de waaye da ngeen a bëgg a gis malaaka da ngeen a yàkkamti rek da ngeen gis malaaka waaye bis bi ngeen gis malaaka du baax ci yéen de bis bu ngeen waree faatu ngeen gis malaaka beneen bi tamit mooy bis bu ngeen waree dem safara malaaka yi takkaleen njañ leen war leen a dugal safara keroog da ngeen gis malaaka yaakaar naa ñaari étage yi nag benn baaxul ci ñoom moo tax nekk fi damaa bëgg a gis malaaka da nga yàkkamti rek bis booy dee da nga gis malaaka moo tax mu ne yow ma yaraw na fàttalikul bis bi nga xam ne danañu gis almalaakata malaaka yi su boobaa nag la busra déet ñi amee mbégte maanaam bis booba déet ñiy fekk mbégte yow ma isin bisab keroog lil mujrimina ñeel kàccor yi wa yaquluna danañu wax di saalik ñenn ngeen ne malaaka yi ñoo leen di wax ne hijran ak kiiraay la mahjuran ga dégguñ xiir wala ñu ne hijran maanaam xaraam la luñ ak xaraam mahjuran la di luñ xaraamal dañ ko daan waxee wa qaddim naa ñu jublu ila ma amiloo jëm ci seen jëf ya ila ma amiloo jëm ci loo xam ne jëfoon nañ ko min amalin ci jëf fa jaalnaahu ñu mu jël ko habaan muy pënd mansuuran ba di buñ wisaare li ko def mooy wax ji waa Quraysh yi ak musrikuuna yu mel ni ñoom buñ musaan a gis noon yi ñu jëw ji leen song si dañuy wax ne hijran mahjuran baat la muy muslu bu leen yegg si de soxla wuñ leen ñun jàmm la suñ kuddi ràcc waaye tamit keroog bis buñ demee tamit bay gis malaaka yi dañuy wax malaaka yi ne leen bu leen yegg si entré wuñ leen taxaw leen foofa soxla wuñ leen hijran mahjuran kon kàddu gu naqari lay doon bi ci tegu tamit seen jëf yañ jëfoon foog ne danañ leen ko fay hôpitaux yiñ tabaxoon ak fuqaraaw yeeg masaakin yiñ doon dimbaleeg yoon yiñ fi defaroon ak ay garab yiñ jëndoon yëpp ju ko jox maanaam ñu malaat ñu feebar ñi bu ñu yeggee foofa yaakaar ne ak payoor la yàlla ne déedéet ab yéefér du ma ko fay dara ci àllaaxira fayoon naa leen ko ci àdduna jàmm ji ma leen mayoon ngelaw li leen doon upp yooyu mun leen ma koo fay kon amatu leen fi dara moo tax jëf ju nit jëf te fekk gëm yàlla lalut ko payoor ga fii la ko yàllay fayee balaa dee waaye bu xasee dee dootul amati foofa dara moom la alquran yi wa qaddimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura kon amuñ fa dara bu ñëwee tamit malaaka yi bu ñuy ñëw beneen maanaam yi dañ leen di wax ne leen la busra yéen tey du ngeen am mbégte amu fi seen mbégte amu fi yéen daal xaraamal nañ ci yéen hijran mahjuran mooy ak xaraam ak luñ xaraamal la ci aljana yéen safara ngeen jëm xaraamal nañ ci yéen aljana bi ci tegu tamit ñu ne leen jëf yi ngeen jëfoon jiital ko maanaam lépp yàlla soppi na ko pënd mooy fay na leen ko ci àdduna fii ci àllaaxira defeetu leen fi dara kon kuy jëf na yàlla tax ngay jëf waaye boo jëfee ngi ngistal wala nga jëf ngir bëgg ku la tagg wala nga jëf te ba ngay jëf gëm yàlla ak gëm sayduna muhammad roy ko lalu ko su boobaa payoor ga ci àdduna la yem waaye àllaaxira doo fa fayeeku dara yàlla na yàlla musal mu ci lii moo tax mu ne wa qaala wax na lazina ña nga xam ne laa yarjuuna ragaluñu liqaana dajeeg ñun ñu ne law laa unsilul taa wàccee alaynaa ci ñun almalaykatu malaaka yi yàlla yónni ci ñun ay malaaka bu mu yónni nit aw nara wala nga gis rabbana borom suñu mu wax ak ñun ne maa yónni sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama borom ne laqad istakbaru rëylu nañ wallahi sa dëgg-dëgg rëylu nañ fi anfusihim ci mbiram seen bopp bay xeeb seen moromam nit di wut malaaka waxataw jéggi nañ dayo xutuwoon ak jéggi dayo kabiran gu màgg bay sàkku man jàkkaarloog man ma leen di wax ci mbiram yonantu bi yow ma yaraw na bis ba nga xam ne danañu gis almalaakata malaaka yi danañ wax ne la busra déet ngeen di fekk déet di fekk mbégte de yow ma isin bisab keraw lil mujrimina ñeel kàccoor yi wa yaquluna malaaka yi dañ leen wax ne hijran ak xaraam mahjuran ba de buñ xaraamal mooy xaraamal nañ ci yéen aljana du ngeen dem aljana wala wa yaquluna ñoom ñi wax malaaka yi bañ gis ne hijran
ak kiiraange mahjuran bari buñ xiir ba buñ leen a gis wa qadimnaa ñu jublu ila ma amilu jëm ci li nga xam ne jëfoon nañ ko min amalin ci jëf ju baax fa jaalnaahu ñu mujjal ko habaan muy pënd mansuuran bari buñ wisaare poussière bi bu ngelaw lu ñëwee wisaare ko ngelaw lu yóbbu ko ku ko mën a dagale seen jëf ju baax ja ñu defoon te fekk yàlla taxut su boobaa tamit noona lañ koy perte duñ ca fayeku dara yàlla nag gannaaw bi mu waxee safara ak yooyu ya cay dem mu wax aljana moo tax mu ne asxaabul jannati mbooloom waa aljana yawma idin bisab keroog muy bisab àllaaxira xayrun ñooy gën mustaqaran ci saxuwaay ñooy gën yéeféer yi fii saxuwaayu ba ñuy am ci aljana mooy gën seen saxuwaayu yéeféer yi fii ci àdduna wa ahsanu ñooy gën a rafetle ba tey maqilan ci yenduwaay boo gisee